suñu sang bu tedd bi di sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom daal di wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla mi ñu dimbali ba ñu teewaat ci jataayu ngëneel bii di julliwaat ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax saa su nekk jërëjëfe Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ñu booleeg jëmm ju tedd ji di sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom daam ibnu sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Modou Lo Issa naaru soxna Maam Fama Ndiaye ñu lay sant bu wér loo daal ci nangu bi ñu nangoo téye fuuf ñu ni ndey ak doom di ñu toppatoo ak a saytu di ñu reggal di ñu nangal di ñu wéral di ñu duyal te ñu ba tey nga def ñii nga def leen ay imam ñii nga def ay xaafis alquran ñii nga def ay saadix ñii nga def ay bayfal ñii nga def ay muxsinaat sunu réussite spirituelle yow yaa ci mën waaye sunu réussite sociale yow yaa ci gën say cadre ngi nii toog ñii yaa leen def ay ingénieur ñii ay professeur d'université ñii nga def ay médecin ñii nga def ay entrepreneur et j'en passe. Gaydel Lion mbaa Gaydel Lion boo gis muy dem esprit leadership nga rof ci moom jàmbaar bu mat sëkk fit bu dëgër xam-xam bu wér bu ñu woddee teggin ñii nga dugal kër ñii nga wutal soxna tey ndey jooju nga doonoon nekk na tey mu maam ba sëg yaa ngi nii toog boo tegoo sax mbubb sax ñu ne la yaay foo jëm Baxdaad ku ci yaramam lifin sax mu ne la yaay yóbbu ma ci maam Gaydel la yéeme nag mooy la nga ñu téyel ci baatin ci lu ñu yëgul ëpp fuuf lu zaayir lii nit ñi di gis ak a yéem ndax biir nañu ne ñoo yow ba aljana li nga ñu defal làmmiñ mënu koo lim mu jeex xel du ko xalaat ba mu daj kon sama mbokku taalibe yi ana lu ñu mën a fayee jëmm ji xanaa lu dul di jéem a dabbu ak bëggam te moom de ak bëggam làq ko kenn te mooy ak bëggam ci Serigne Touba la tàmbalee te moom rek la yam kon kii neex na àndal nañu taxaat laxasaay yi bu mu dëgër na mat pas-pas yi ba mu ñëw dëgg ma jëmmam ji rek te moytu di rax di jëfee ndigal te bañ di ko xaarloo sant nañ bu wér bi nga ñu boolee ci say liggéeykat ndax mbooloo mii di ànd liggéeyal borom daam yaa ko taxawal kon ku ci bokk ku nekk yaa ko liggéeyloo kon jërëjëfe loo ndaam rek laa mën wax di la dagaan nag suñu jëwriñ ji di soxna Aïda Gaydel Lo mu gudd fan te wér ak jekku ndigal ngir moom day su desoon ci moom rek ay milliards lay tax di ram di la ko jébbal te loolu képp lañu jàngal Sëriñ Xaadim Lo dundal wéral yàgg na fi lool am ak wér ñu ngi koy jaajëfal loo ndaam sama kàddu yi dama naan tey dafa ànd ak preuve ndaxte boo dimbalee waa Sénégal dimbali nga waa bitim réew ndax lii ma téye addiya la joo xam ne mu nga jógee ba États-Unis te ki ma ko jox xaw ma ko turam képp la ma yónnee tey yónnee ma addiya te ki ko wax ne ko yónneel aji sarax addiya ji man kooku benn yoon laa ko mos a gis mu dëkk France Ndeye Fatou Ndiaye la tudd moom chaque année wóor na ma ti mi laax bi nga xam ne soow mi ñuy defar waaw ndax kii xam la man mi sax xaw ma Mati Gueye wóor na ko ne ñaari at a ngi nii wala ñetti at am na xaalis boo xam ne dama koy jot kooku dana xam ma dugalal ma ko ci soow mi ñuy def ci alxuraan bi te kooku taalibe Cheikh la du murit te kooku man benn yoon laa ko mës a gis yónnee na ma ay xaalis te man mosuma koo teg bët kooku noonu tey moo ne moom ay mbiram dafa defaroo ci loolu ci xaalis boobu mu doon yónnee ci jour màggal bi ñu koy defaral xarit boobu am ay seex yi nekk crèche nekk États-Unis xaw a wéré bi mu ne ko yow sa soxla bii de boo bëggee tey mu faju da ngay yónnee man sarax da nga koy yónnee addiye ji ma ko daan yónnee tey may naa la yow nga yónnee ko ci sa place moo nekk addiye jooju compal naa ko tuuti nag dugalu ko ci addiye am liggéey borom ndaan bi ndax maa wóor na liggéey boo nangu la keneen
ki nga xam ne moom moo ko digaloon loolu léegi nii sama portable moom laa doon filmé di ko wan direct bi mu ngi naan ma tey maa bàyyi rek man tamit ma dugal ci soow mi moom joxe na place am de waaye mi ngi bëgg a dabuwaat dugal ci soow mi kon loolu daal li nga def ci suñu jëmm yi ba ñu ñuy wóoloo foo xam ne gisuñu ñu kon sa jëmm ji kon taxul ñuy wax kon képp ku góorgóorlu rek nit dina la gis sax di xemmem yow sa jëmm ji ngir jëmmi ngay del borom daal kon dal la waaye nañu góorgóorluwaat mbokku taalibe yi nañ xamaat li ñu am ndéem ñëpp ne nañu te xam nañ ne Serigne Khadim Lo Gaïndé duñ ko xam ba àdduna loolu wér na ba ta àjjana rek amaana dinañ ko umpale loolu waaye yéen ñii yëg-yëgu xol la ngay toog ak moom di yëg ne kii am na lu mu def ci yow man de bari as mu sànni way naan Serigne Khadim Lo Gaïndé ku ko bëgg da ngay baax barke borom daam loo dama naan jooy parce que boobu ni ma bëgg a mel meluma ko dama naan kon man am sama mbaax yi ma àndeeg borom naa man baaxuma parce que xam naa Serigne Khadim Lo xam na fi mu ma jëlee waaye tey buñ koy zikkar damay wax damay ree ndax xam naa ne fa ma Serigne bi bëggoon a yóbbu na ma fa jërëjëf loolu daal kenn yow. Mountakha mu yàgg fi lool te wér ba ni mu yéenee ci liggéey bi mu def ci lu féete kaw njortam gannaaw loolu mi ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne tey ñoo ko ziyaare si ci bis bi nga xam ne mooy 17 safar muy waa ànd liggéey borom daal cant gi nag sëriñ bi nee na njëkkee ko tey waaye mboolem liggéey yi nga xam ne moo ko jiitu woon muy bisu tedd yi nga xam ni ci la ñuy faral di daje di ci liggéeyal sëriñ Touba liggéey yooyee foofu lay tàmbalee mu ngi leen di sant ca yooyee di leen sant ci yi nga xamante ni moo teew ci pëste boo xam ni saa su rek yéen a koy ànd ak moom ndax moom ku ne xam na ni benn bas-bas la am benn bëgg-bëgg la am mooy liggéeyal Serigne Touba te loolee saa su geesoo gisee ci wetam ngeen jàppale ko ci sagal ko ci ndax nee na ndamam rek ngeen bëgg saa su ne sagam rek ngeen di wër saa su rek ba liggéey bii nga xam ni moom la liggéeyal Serigne Mountakha liggéey bu Serigne Touba ci màggal gi taxawaay boobu ngeen ci am kon mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ni yoon mu nekk muy yoonu murit yoonu jëf la yoonu jox yàlla la te nee na jox yàlla moom bari nay xeet bi ci gën a woyof moom la ñuy wax sàkk salax te nee na bi ñu ko waxee Cheikh Ibra Fall di ko laaj ab sëriñ dane ki ñuy jox sarax maanaam ki ñuy jox àddiya ni mu gënee ki ñuy jox sarax noonu la àddiya gënee ab sarax nee na àddiya ak sarax noonu lañ demee ki ñu koy jox ni mu gënee ki ñuy jox sarax noonu la ki ñu koy jox mel nee na kon gannaaw sarax nag moo mel noonu awete na nag jox ko toll di Sëriñ Tuuba te nee na mooy jox yàlla kon nag tey nee na seen la daana wax ne nee na loo àttanu du joxe ngir yàlla boo doon wër jamono ba mu jeex doo gis ko la ko àttana jox ngir yàlla kon nag nee na rawatina nag ngeen xool ko moom mii ci taxawaayam ci yoon bi nee na képp koo xam ne da ngaa fasoo joxe suñu borom day bind ne da ngay doon ko joxe ba faaw képp koo xamee ni la nga koo lànk doo masam loo joxe nee na yàlla nag moo taxaw laajaat jullit yi te moom soxlawul xaalis te du ko nangu waaye dañ ko koy joxal ba mu jot ci moo tax mu laaj ñu suñuy azaka laaj nu ba laaj ñu sax suñuy bakkan ba laaj la sax boo tooñee tooñ bu rëy la nga war a leeral ci ay jullit nga joxe ko ngir moom nga koy jox mooy adresse bi loolee nag natt ci koo xam ni yàlla rek la nekkal ci kaw suuf te loo yëkkati jox ko ko yowmal xiyaam dana ko yëkkati ba ca kaw joxaat la ko ñëpp di gis sëriñ bi nee na kon nag jox noonu la demee kon foofu la wax ne Cheikh Ibra Fall da ko laajee ne ko addiya ak sarax kon nan la demee mu ne ki ñuy jox sarax
na jëmu jameel ak kan yow addiya na jëmu jameel noonu yi la ñaari alal yi wutee waaye noonu yi la bay wutee waaw kon nag loolu muy ay soññee yoo xam ni ak cant yoo xam ni sëriñ bi mi ngi ko jëmee ci yéen nee na noonu yi ngeen ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal sëriñ Tuubaa noonu yi rek la demee nee na suñu borom wax na ci alxuraan ni wa aatal maala ala hubbihi ngay joxe alal fekk li ngay joxe nga bëgg ko lool nga jël ko joxe ko te yàlla tax nee na kon day mel ni lii lépp dafa dugg rek ci li nga xamante ni mooy santaane suñu borom tabaaraka wa taala kon mu ngi sant bu baax di leen gërëm bu baax ci pëste bi dañ leen soññ te xam ne liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba ci boppam moo waxoon suñu borom ne ko ñi may liggéeyal maa ngi ñaan ni nga nangoo sama liggéey te xañuma sama yow maa ngi lay ñaan ñi may liggéeyal tamit na nga nangu seen liggéey te bu leen xañ seen bu yow te nee na ku ne xam ne Serigne Touba moom ñaan bu ñaan suñu borom nangu na ko ba noppi te moom mii foofee la tege liggéeyal Serigne Touba liggéey bu jeex rek mu soogu beneen kon mu ngi leen di sant ci biir sant googu it mu ngi sant soxna Ayda Gaydel mi nga xam ni moo leen jiite di borom pëstéef di jàmbaar ni ko sëñ Xaadim Joon waxee léegi nee na nag boo tuddee borom pëstéef day tuuti ndax waaye nag Cheikh Mamadou Mountakha sëñ bi wax wala woon na ko ci kàddu yi nee na Cheikh Mamadou Mountakha baat bi mu wax sànq ñaan ngi yëpp baax na waaye nee na pëstéef bi moom mooy aw kàttan kon loolu sama ay la sëñ bi ne mu ngi lay sant bu baax ci njàmbaar gi ak ni nga ànd ak waa ànd liggéey doomu ndaw ci liggéey bi nee na daal ngeen yokk pëstéef bi waaye pëstéef bu bëggul ko laal baat boobu ndax baat boobu ab baat la nee na benn couple yaa ko gañe kon mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ne it bu leen xoolee yaramam day daw ndax am na soxna Aji Sànq mi wax na ko léegi ni ko waxee sax sëñ bi dafa muur ndax loolu wax sëriñ bi la ñu wax léegi nga ñëw jaar ci mooy dafa wax ne bu leen xoolee yaramam day daw ndax bu ngeen ñëw ci moom yéen dong la woon defe ne ku ci ñëw yaa ngi ànd ak koo xam ni am borom ndaam la maa mooy koo xam ne da nga koy jox borom ndaam bu leen xoolee yéen ñëpp nag toll na leen nee na loolee muy ñaan yàlla na ko yàlla barkeel ko te muy nekk meññante mu barkeel moo xam ne dañuy ànd yéen ci liggéey bi ci toll nii waxoon na leen ne leen ci siyaare sukkari koor yi ngeen ñuy fële fekk ci Daaru Afiya ca Bagdaad moo xool ne leen da leen sàkkal bis boo xam ne da ngeen ànd ak moom yandu ko loolee nag ba tey mi ngi ci ndax ku ne xam ne bi génnee koor gi ay fan yu néew lañ ci fekk ak màgg gi taxaw siyaare koor gi taxaw bi mu jeexee aj màgg gi ñëw te am na ci seen biir ñoo xam ni jóge woon nañu fii dem Bayt Laay Xaram aju màgg ñu jógee ci tabaski gi taab bi ñu teg ci fan yu néew ngeen gis mu génn réew mi dem liggéey li Sëriñ Tuubaa del siwaat kon nag nee na bis boobee ñu mu téye insha allahu taala moom leen ko waxee woon rek noonu la koy defee da leen ko jàppal bis boo xam ni dina ànd ak moom bi yàggu ba seen xol set kon nag mu ngi leen di sant bu baax mu ngi leen di gërëm jërëjëf amiin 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 amiin